salaamaaleykum mbokk 24 média ñu am mbégte rek daal di dellusiwaat fii si suñu plateau donc fas yéene defaleen li nga xam ne moom mooy suñu émission li xew ci réew mi donc di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant bu baax a baax ànd bi nga xam ne rek yéen a ngi koy ànd ak ñun waa bitim réew ñi féete si diaspora bi donc duñ leen mës a fàtte donc ñi nga xam ne ñoo féete foofu ci Brésil ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax rawatina ku ci mel ni kam mooy Ngenar Ñing Ngenar ñu ngi koy nuyu di nuyu ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Faye waaye tamit duñu fàtte ñi nga xam ne ñoo féete foofu ca diwaanu Canada may nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Adet Diatta waaye tamit ñi féete tamit si yi nga xam ne moom mooy Europe nuyu nañ leen ñëpp nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo féete fii ci diwaanu Sénégal donc may bokk plateau bi ki nga xam ne donc mooy Arona Sarr rek ma koy nuyu di ko dalal. jërëjëf Pape Modou Sène maa ngi lay fay di la sant bu baax ci feggoo bi di sant yàlla bu baax di julli ci yonente mu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu bu baax këru diine yi fu këru diine nekk ci réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono bi nga xamante ne moom la leen jagleel may leen fan wu gudd ak wér bu lépp loo xamante ne naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine ji sunu borom yéwénal ko ndax njëriñ képp lay jur ci réew mi. ñuy sant bu baax di nuyu waa jàngu bi jël suñu nuyoo teg ko ci loxo Monseigneur mu wasaare ko ci képp koo xamante ni chrétien nga nekk ci réew mi di nuyu bu baax suñu internetu biir réew ak bitim réew tudd nga leen xanaa ñu mottale rek ku ci mel ni Coro Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax yow da ngay fàtte sa yaay de dama jox kàddu yi nuyu Mama Doga Thiam di nuyu Modou Xariga Jaga nekk ci diwaanu Portugal fàttewuñu Xaali Fay nekk foofu ci Italie mais aussi Adama Poy ñu nuyu bu baax nag tout le département de Fatick rawatina waa Tataguine waa Fatick mais aussi ñëw ba commune bu foofu nga xamante ne moom mooy. non Njaay nuyu naa leen damay nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofu ci Fissel Mbadane rawatina waa Mbalamson xam nga Mbalamson dafa am sunu benn internet sunu waa ju baax Omar Diop. Omar Diop ndeysaan nekk foofu ci foofu en ville di jaay donc tout ce qui est électronique maa ngi leen di wax ngeen dem di ko seeti ndax ay affaires yu baax lay jaay dafa seetaan sunu vidéo yi mu ne ma waaw Sarr foo xamee Mbalamson ma ne ko kii ma feggool moo xam Mbalamson de man taxul ñuy taxu ba ñuy wax ne kii ma feggool la moom seen maa ngi lay sant bu baax a baax waaw garaawut boobu moom ku irrégulier la bàyyi ma jël rek mais nag vraiment Pape Modou mbiru taw bi daal xaw na jaaxal ni tout un peu le monde rural quand même. waaw parce que taw yi moom xaw naa tardé lool xaw ma nag wax dëgg yàlla comme mbiru suñu borom la moom. tardé na bu baax. tardé na lool parce que déjà am na ci ñoo xamante ne jiwoon nañ sax seen i gerte mais xam naa ne ni taw bi xaw a tardé tuuti. su sàgganee mun naa am répercussion ci gerte googu nga xamante ne jot nañ koo suul quoi mais nag sunu borom moom lu mu bëgg a defar dina ko defar macha allah yàlla na sunu borom defar lépp lépp li nga xamante ne séntu nañ ko ci nawet bi aussi sunu borom def ko mu nekk nawet bu sedd nawet bu am barkeel nag macha allah macha allah aca kon ni mu ko waxee sànq rek dinañ ñëw nag jukkil internet yi en tout cas poñ bu njëkk bi dinañ wax ci investiture jigéen yi nga xam ne ñu ngi samb seen dënd ci présidentielle bu ñu dëgmal bu ñu sa pare aussi dinañ ànd rek daal di seetaanandoo li nga xam ne moom moo nekk point de presse bi nga xam ne waa JPS bu Mbour donc amaloon nañ ko démb bu ci paree tamit dinañu wax si li nga xam ne investiture ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko waa Pastef di ko waajal fas yéene ko def donc le 15 juillet bi ñu dëgmal tamit bu ci paree nag dinañu wax ci li nga xam ne moom mooy mbënd bi mbëkk bi sax autant pour moi donc mu nekk immigration clandestine mu mel ni ba tey en tout cas mu ngi def encore ay jéye waaw mu nekk poñ yi nga xam ne moom la ñuy fas yéene jukkil internet di Sarr tout à fait Pape Modou Sène mu nekk ay poñ yu am solo yoo xamante ni en tout cas tànn nga ko ci li nga xamante ni moom mooy actualité tey bi ñu fas yéene te xuusandi wax ci sunu xalaat wax ci ak dal ak itam wax ci ak worma ndax kon ni ma koy waxee rek le credo de 24 médias c'est toujours
wax joo xamante ne du xotti benn yoon woor ma bu ko defee mag dina ko mën a déglu waaye itam ndaw dina ko mën a déglu mu nekk loo xamante ni dana jëriñe ñuy xaar rek nga jukki leen bu ko defee ñu daal di ci xuusandi wax ci li nga xamante ne moom mooy sunu xalaat. waaw comme ni ma ko waxee sànq rek poñ bu njëkk bi nag dañuy daal di wax ci li nga xam ne moom mooy investiture jigéen ñi en tout cas am na ay jigéen yoo xam ne Sarr daal dinañ génn donc fësal seen bopp ne dañuy bokk si li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bi mu mel ni Sarr li nga xam ne moom la ñuy wax en tout cas émancipation bi. daa mel ni en tout cas dinañ ko respecté. bon tout à fait donc Pape Modou Sène c'est à saluer quand même ñu gis ay jigéen ñoo xamante ni commencé nañ di samp seen ndënd ngir am. Donc briguer li nga xamante ne moom mooy le fauteuil présidentiel fii ci réew mi donc pour le moment je pense que amagum nañ ñaari candidature yu déclaré wu ku ci mel ni Rose Wardini mais aussi ki nga xamante ne moom mooy Aïda Mbodj la lionne donc du Baol ñoom ñaar en tout cas fësal nañ li nga xamante ne moom mooy seen candidature alors ñu ciy def jàngat bu ndaw rek d'abord dañuy wax ne dañu leen di encourager parce que jigéen moom boo xoolee sax ci kër yi apport bi jigéen am ci kër daanaka mën nañu wax ne ñoom ñoo gën a sûr pour en tout cas yéwénal li nga xamante ne moom mooy wàllu koppar bi dox ci biir kër yi donc da nga leen di gis ci seen i natt yi niñ koy gérer te du am benn lënt-lënt donc loolu rek benn exemple la en miniature donte mënuñ ko comparer avec li nga xamante ne moom mooy état. nga xamante ni donc c'est un autre niveau mais je sais que man li ma gëm mooy jigéen ñi tey bu ñu leen joxoon réew mi détournement de deniers publics boo sàgganee dina wàññeeku bu baax bu jeexul dina wàññeeku parce que gëm naa ne ñoom ñoo gën a sûr que tey jii boo demee ci banques yi les banques sont beaucoup plus en tout cas à l'aise lebal jigéen ñi que ñu lebal góor. ñoom dañu bëri ay benkeñe non góor ñi dañoo bëri benkeñe loolu donc exemple la rek mais en tout cas dañ leen di encourager bu baax ku ci mel ni Aïda Mbodj elle a le vécu elle a l'expérience mais également am na xam-xam bi mate na ko Rose Wardini kazalika noonu problème bi nag mooy est-ce que les Sénégalais sont prêts pour porter à la tête de ce pays une femme. Tout à fait. Parce que c'est vrai que dans certains pays donc déjà ça a été fait am na jigéen ñoo xamante ni jiite nañu ay réew gisoon nañ ko fi nga xamante ne moom mooy suma juumul fii George Weah fi mu nekk fan Libéria donc y a une dame en Afrique déjà en Afrique une dame qui a réussi à être Ellen Johnson Sirleaf voilà donc c'est bien ça donc déjà moom ubbi na li nga xamante ne moom mooy yoon wi mais aussi loolu aussi dafay dépendre ci li nga xamante ne moom mooy niveau d'émancipation bi nga xamante ne aussi population yi am nañ ko est-ce que maintenant les Sénégalais sont prêts à porter donc une femme à la tête de ce pays ça c'est une grosse interrogation boo xamante ne jàpp naa ne ñu bëri danañ wax ne réew mi pareegul pour loolu ndax gëm naa ne peut-être donc ce sera des participations symboliques mais vouloir accorder vraiment beaucoup de crédit à ces dames-là yaakaaruma ne xëy na mën nañ renverser la tendance parce que le pays n'est pas encore prêt donc laajat na encore du travail que les dames doivent faire wone li nga xamante ne moom mooy en tout cas beneen xar kanam parce que boo xoolee en politique jigéen ñi Pape Modou Sène la plupart du temps elles sont utilisées tout simplement pour remplir li nga xamante ne moom mooy les meetings donc loolu aussi c'est benn facteur la boo xamante ne dafay gën a wàññi seen marge de manœuvre pour ñu mun a yegg fi nga xamante ni dina tax ñu jox leen assez de crédit pour mun leen a voter jox leen réew mi donc il faut que les femmes s'affirment beaucoup plus ci li nga xamante ne moom mooy seen taxawaay ci langue politique bi bañ ñu def leen des caisse de résonance maanaam fu nit ñi tase rek ñu jox leen ñoom ñuy tàccu donc féetewoo xumbaare bi féetewoo sol li nga xamante ne mooy niroole yi féetewoo sol t-shirt yi je pense que les dames doivent aller vers en tout cas une posture beaucoup plus responsable beaucoup plus affirmée donc jël les devants de la scène won li nga xamante ne moom mooy seen xarañteef wone seen taxawaay ci langue politique je sais que loolu bu ñu ko defee rek donc dinañ encore def des pas vers li nga xamante ne moom la ñu bëgg c'est-à-dire donc am une femme pour une grande première ci li nga xamante ne moom mooy à la tête de ce pays donc c'est vrai que nag les femmes y a eu des avancées significatives parce que on a eu une femme gouverneur donc mooy dame bi nekkoon mujjoon nekk ministre
de la fonction publique. loolu la Bambassi. Bambassi foog la donc elle a été gouverneur de Fatick. Donc Laure Bambassi je pense bien que moom la. Donc on a eu aussi une dame directrice de la police nationale. Donc loolu aussi jot na fee am. am nañu yeneen femme premier ministre. Madior Boye. donc Aminata Touré et cetera tout ça veut dire que donc ñu mu ngi ñëw. Mais donc je pense que les Sénégalais pour le moment ne sont pas encore prêts pour que véritablement ñu am une dame à la tête donc de ce pays. dana laajaat quand même beaucoup de travail de la part de ces femmes pour que en tout cas li nga xamante ne bëgg nañ ko ñu mun caa yegg Pape Modou Sène. Sénégalais itam war nañoo pare nag. ma ne Sénégalais itam war nañoo pare nag pour mën a nangu loolu jigéen ñi. waaw man nag Pape Modou Sène sincèrement moi je suis favorable donc à ce que les dames puissent accéder donc à un niveau beaucoup plus élevé c'est-à-dire la présidence de la République parce que man gëm naa ne ñoom bu ñu leen bàyyi woon ñu yor réew mi lu si bëri dina fi jeex. donc lu ci mel ni ces détournements là. lu ci mel ni détournement yi lu ci mel ni également yenn yi nga xamante ni jàpp nañ ne góor ñi rek koy def. donc bu ñu mayoon la chance à ces femmes gëm naa ni quand même elles pourront quand même apporter des changements significatifs sur la manière donc de conduire les affaires de ce pays. donc loolu gëm naa ko. chance boobu xam naa boo ko waxee est-ce que en tout cas le nœud du problème duñ ko wëri si li nga xam ne moom mooy suñu commencé suñu gëm-gëm. Oui, donc c'est très profond, Pape Modou Sène, et tu as bien fait de le dire. Donc c'est très profond parce que c'est sociologique, c'est religieux, etc. et tout. Parce que d'abord, boo xoolee du point de vue religieux. Donc la femme est assignée au second plan. donc dañ ko xaw a cantonné foofu. ça ne veut pas dire que religion waxul ne jigéen mënul doon loolu déedéet mais la plupart du temps jigéen dañ koy féetale toujours ci ginnaaw ku góor ki. donc ça c'est un problème. Deuxièmement aussi boo xoolee sur le plan sociologique suñuy culture ak li nga xamante ne moom mooy ni ñu móole mooy suñuy cosaan ak suñu yarin généralement jigéen dañ ko gënoon a féetale ci yaru njaboot gi. ñu féete ci kër yi. donc tu vois peut-être loolu c'est tout ça loolu ba léegi héritage la boo xamante ne dafay peser sur la balance ba nga xamante ne le processus risque d'être long xam naa ne du gaawee noonu mais toujours est-il que il faut que les femmes gën a am taxawaay comme ni ma ko waxee donc loolu nga xamante ne c'est la tendance bi ñu amoon ñoom ñu fexe ba renverser ko je sais que ñoom bu ñu ko defee donc rien ne s'oppose à ce que donc dans les années à venir que ñu mun a am en tout cas ay jigéen ñoo xamante ne dinañ mun a en tout cas yóbbaale nit ci seen siège ba ñu voté leen parce que nag ay borom xam-xam a ngi fi parce que Aminata Touré c'est une femme très forte boo xamante ne xam-xamam mate na ko am na personnalité bi donc te aussi elle a le vécu madame Aïda Mbodj kazalika noonu donc et d'autres femmes yoo xamante ne wax dëgg yàlla donc vraiment bu ñu leen tey éliroon itam du nekk un scandale parce que quand même wax dëgg yàlla def nañ fi lu tax ñu mën koo doon waaw donc c'est un peu ça. bu ñu xuusee si boobu noonu rek ñu daal di ànd nag daal di en tout cas wax ci li nga xam ne moom moo nekk point de presse bi nga xam ne waa JPS bu Mbour démb ñu ngi ko doon amal loolu nag ginnaaw bi nga xam ne rek ki nga xam ne moo nekk Ousmane Dia. nekk ndaw bu bàyyi ko foofu ci diwaanu Ngékox donc daal di ñàkk bakkanam ci diwaanu mag bu Mbour. donc ñu décidé woon nag génn daal di en tout cas indi ay leeral si li nga xam ne moom moo waral génn àdduna kooku di nga xam ne mooy Ousmane Dia. waaw donc peut-être dañuy déglu peut-être donc son frère nga xamante ni moom moo dikkaat ci ni mu gën a yaatoo ci li nga xamante ni moom mooy conditions yi mu ñàkkee bakkanam fii ci mag nag bu ngeen ko déggee mooy maison d'arrêt et de correction donc maanaam fi nga xamante ne moom lañu fa la ñuy denc ñi nga xamante ne ñoom ñooy prisonniers donc dañ koy déglu bu ko defee ñu voilà donc ñu gën a comprendre bu baax di leen masaw aussi ci li ñu bokk pour commencer man sama tur Abdoulaye Dia man maay frère Ousmane Dia magam laa pour revenir sur les faits donc fi may tàmbali rek mooy Ousmane daa bokkoon ci ñu doon def manifestation juin passé ñu tiré ko balle ci tànk bi ñu ko tiré balle ci tànk ñun famille bi ñu nekk di ko jàppale sanitairement ñu def tous les besoins nécessaires pour faj ko bi ñu tàmbalee loolu ñu yóbbu ko kër ga jëlee ko hôpital yóbbu ko kër ga d'après lu ñu ci financé yëpp hôpital de Mbour
pour faj ko après ñu yóbbu ko kër ga bi ñu ko yóbbee kër ga nag ñu gis ni gendarmerie nationale bu brigade de Ngeexoox sax moo commencé après brigade de Mbour ñëw ñu def comme genre embargo di ñu topp parce que moom dafa jot bal c'est normal pour ñoom nee nañu dañuy def enquête pour xool le jeune Ousmane Dia est-ce que amul ay ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ni ñoo ko poussé à manifester wu ñu demee noonu malgré tout cela ñu bàyyi leen ñu def seeni investigation yooyu yëpp mais ba léegi may ñu jàmm moment boobu noonu moom mu ngi am bal te je pense que ki nga xamante ni dañ ko dóor bal ci tànk déjà il est prisonnier donc il est prisonnier parce que mënul dem fenn te en plus ñoo ngi def ay soins nécessaires paregul parce que c'est pas parce que wér na wérul woon mu ngi kër ga tëdd mënul woon sax dem toilette buy dem toilette il va falloir que man magam ak sama beneen mag bu tudd Oumar Dia ñoo koy jàpp yóbbu ko ci douche ba bu defee lu muy def ba pare sama yaay ci boppam moo koy setal parce que mënul def dara parce que kooku handicapé lañ ko mën nga jàppee ginnaaw loolu gendarmerie ñëw ne dañ koy yóbbu parce que dañ koy enquêter ñu d'accord ci loolu ñu bàyyi leen ñu yóbbu te dañoo newoon dañ koy yóbbu mais duñ ko arrêté mais jour boobu noonu lañ ko jël yóbbu ko jour boobu tamit lañ ko tëj parce que lañu jugé ni dañ koy tëj te waxuñu woon loolu dañoo newoon dañ koy jël rek yóbbu ko def enquête posé ko ay questions laaj ko version lan ma waral mu demoon ci manifestation mais malgré tout cela ñun ñu accompagner ko avec la famille ñu dem ci tribunal ba Mbour bi ñu yeggee tribunal ba ñu fekk fa juge d'instruction juge bi ne da koy déférer ma ne ko ki nga bëgg a déférer de non seulement si que santéyam may ko pour nga déférer ko déjà moom dafa feebar bi mu nekkee xale dafa am lu ñu naan épilepsie te ñëpp xam nañu lu épilepsie ki nga xamante ni comment dire cerveau am doxul normal day miir tout le temps te waa Ngeexoox campement Ngeexoox boo nee Ousmane Dia wala nga ne l'observateur ñëpp xam nañu day dem terrain di seetaan nawetaan saa bu demee si bërëb yu mel noonu da doon daanu manifestement ñi dañ koy gis ñun ñoo koy jël yóbbu ko kër mu nelaw donc boo nee l'Obs rek waa Ngeexoox ñun ñëpp xam nañ ni carrément dafa amee épilepsie loolu preuve doy na ci bi juge bi neen da koy déférer malgré loolu yëpp man ma dem ak samay frères ñu dem fournir les documents nécessaires parce que dafa amoon moom sens benn docteur bi ñu naan docteur Boissy moo nekk Mbaaw te bu déggee li may wax xam na ni carrément li may wax am na parce que moom moo ko doon traité depuis bi mu nekkee xale depuis 2017 mu koy traité di ko traité ba yàlla dogal ni mu xam ni carrément jeune bi médicament bi ñuy naan tur bi am na médicament boo xamante ni calmant la Gardinal bon Gardinal moo koy calmer bu arrêté di naan café muy naan Gardinal bu arrêté di naan café du miir donc épilepsie bi du ko sonal malgré tout cela ñu indi document bi nga xamante ni mooy certificat médical bi docteur boobu bind certificat médical bi ne xale bu mel noonu warul sax fanaan àll waxuma la hôpital kii prison de mais warul sax fanaan àll ce qui est anormal mu fournir certificat médical bi ci biir loolu mu wax loolu mu ne tamit xale bi dafa war am ay rendez-vous am yu mu war a suivre rendez-vous bi yëpp mu énuméré ko ci certificat médical bi ne kooku dafa war a suivre traitement mu bind ci rendez-vous yi def ci en plus numéro téléphone am def ci email am def cachet hôpital bi ci certificat médical bi donc ce qui prouve que ni l'enfant moom mënul dem prison ñu jël certificat médical boobu jébbal ko ak dox bi coono bi ñu ci daj yëpp jël certificat médical bi jébbal ko juge d'instruction mu ne malgré tout c'est insuffisant pour mu bàyyi mu déféré ko ce jour si ngoon boobu la ko déféré yóbbu ko maison d'arrêt bu Mbour bi nga ko yóbbee maison d'arrêt bu Mbour mu tëj ko foofu ba léegi ñun ñoo ngi ci ginnaaw def une forte mobilisation ak la famille ak ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu poros di dox ci loolu noonu malgré tout tamit man en tant que frère man Abdoulaye Dia te ñëpp xam nañ Gardinal jamono bii médecins yi ñoo ngi may dégg Gardinal dafa jafe Sénégal dafa manqué ma def le tour du pays dem naa Dakar dem campement Ngeexoox dem Mbour def pharmacie yëpp mënuma am Gardinal fi ma mujjee am Gardinal mooy district sanitaire bu campement Ngeexoox te foofu dama dem ci pharmacie bi ñu dem amul dama dem ci biir sage-femme bi moo amoon 4 boîtes
4 boîtes je précise 4 boîtes la am bi ma amee 4 boîtes yi malgré tout ak sacrifice bi ma def yëpp pour am ko ma ñëw si maison d'arrêt ba ne comme que ki ngeen jàpp dafa amee épilepsie te cardinal bi rek moo ko mën a sauver si feebar bi ñu ne cardinal boobu ma indi jour boobu du dugg parce que dañoo am benn docteur bu spécialisé bu nekk ci biir prison ba moom moo koy traité ñun nañ tëddee njaaxaan gannaaw loolu yëpp man bi ma nee monsieur le juge d'instruction ko xale bi dafa amee épilepsie mu ne moom gëmuma te nit moom bu gëmul rek xamoo lu tax gëmul mais du ma ko jugé ne ko gëmum dafa ne gëmul mais gëmoo loolu certificat médical bi nee na moom il est épileptique gëmoo ko mu dem si maison d'arrêt ba fi mu nekk si cellule am mu miir fa affaire bi daaneel ko foofu pour une première fois ñu gis ko taxul ñu bàyyi ko mu daanoon foofu daanu bu metti pour une deuxième fois ñu bàyyi ko fa tamit libéré wuñu far yàlla man Almadi laa nekk bi ma jógee Almadi moom dafa am moom visite am vendredi la prisonnier bu ne dafa am jour boo xamante ni moom la famille am di dem fa pour visiter ko ma jógee fa bàyyi sama liggéey le vendredi ma dem di visiter xale bi ma gisee sama frère bi ma laaj ko yow bi nga duggee si prison bi ndax da nga miir mu ne ma dafa miir na fa miir bu metti ma ne ko léegi est-ce que ils ont pris les soins nécessaires pour yow mu ne defuñ ko ma mooy wax mu ne defuñ ko jour boobu amoon na benn agent mooy tey booy wax ak visiteur am na benn agent buy taxaw sa wet ma ne ko gis nga kii li muy wax nee na carrément miir na fii te lii doyoon na firnde ni comme que monsieur le juge ak certificat médical bi ñu ko joxe nee na moom gëmul ni xale bi il est épileptique parce que dafa neewoon il faut que moom si boppam mu wut benn docteur buy def contre expertise buy wane ni moom il faut que docteur boobu wan ko ni xale bi dafa amee épilepsie loolu la doon affirmé au début donc fee yi am ci biir brigade bi xale bi di fa daanu crise malgré tout cela ñu bañ ko libéré ba yàlla dogal vendredi matin feebar bi daanaalaat ko encore une troisième fois ci maison d'arrêt ba mu daanuwaat foofu à partir de fajar bi mu daanee xam nga ku épilepsie bu fekkee ne da ngaa daanu da ngay fàtt boo fàttee su ñu joxul les soins nécessaires mën nga faa jaare xale bi jaaree fa gaañu bi mu gaañoo ci circonstances yooyu noonu ñu bëgg ko yóbbu comme ça délivrer ko noonu hôpital bu Grand Mbour sans vie il faut que ça soit clair sans vie lañ ko génnee ci hôpital bi parce que am nañ ci ay firnde yu leer nañ ko xale bi fa la gaañoo ci prison ba waaw ci cellule ba ci mag ba fa la gaañoo ñu bëgg koo yóbbu Mbour maintenant ñu bëgg léegi naan nit ñi que si yoon bi parce que ñemewuñu wax ni carrément si hôpital ba la gaañoo parce que docteur yi duñ ko ñeme mais si prison bi la gaañoo mais ñemuñ tamit wax si hôpital bi la gaañoo parce que docteur yi duñ permettre la xam nañu du dëgg parce que autopsie bi dina wane ni moom gaañewul si hôpital bi donc pour loolu ñu bëgg def maguy ne xale bi si yoon bi la gaañoo te alors que c'est faux xale bi si biir prison bi si biir cellule am la gaañoo malgré tout ça effort yi ñuy def yëpp pour wan leen que ni xale bi dafa amee épilepsie docteur am ku ko doon traité depuis longtemps def certificat médical bu lu wane ni moom épilepsie la dafa amee épilepsie ñu jël loolu yëpp teg ko à côté ne xale bi ci brigade lay dañ koy defee rek ñu tëj ko malgré tout cela man ma def les efforts nécessaires pour fournir au moins gunge leen sax médicalement pour xale bi malgré ñu ngi ci biir kaso bi médicaments yi nga xamante ni moo ko war a calmer pour au cas où bu daanoo dina xaw a tane ñu rejeté loolu ñu ne du dugg donc dañoo am spécialiste boobu ñu ne docteur la ci biir prison kooku ki nga xamante ni docteur am la moo ko doon suivre depuis enfance def na les soins nécessaires pour faj xale bi def le tout ba xam ne luy calmer maladie bi malgré que mënu koo faj à 100% est-ce que question la est-ce que docteur bi nga xamante ne mu ngi biir prison mën na ko faj si période bi mu ko tëj loolu c'est inadmissible loolu mënu nekk loolu moo su may wax mooy juge d'instruction bi nga xamante ne moo ko condamné ak waa cellule waa mag mooy maison d'arrêt ba ñu fa ne ñoo reylu xale bi man ragaluma pour wax loolu malgré tout lu xew loolu la amoon li ma amoon li may wax éclaircissement noonu la demee ok merci kon mu ngi noonu rek ñu doon déglu ki nga xam ne nag moom moo nekk Abdoulaye Dia nekk mag ko ki nga xam ne moom mooy Ousmane Dia te daal di ñàkk bakkanam rek foofu ci mag bu Mbour
donc ñu doon génn nag daal di ji def li nga xam ne rek moom moo nekk point de presse pour mun a leeral yenn lënt yoo xam ne am na ci mbir boobu saate bu ñu doon jàngat li nga xam ne génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Ousmane Dia lan lañ ci mën a jàngat. mais Pape dañuy wax ne rek c'est pathétique te kenn ñaanul yàlla sa mbokk génne àdduna ci conditions yu mel noonu sans assistance parce que mun nañ ko waxee noonu parce que d'abord Pape Modou. il faut que ñu jàng humaniser nos prisons parce que ay mala nekkuñ ci prison yi ay doomu aadama yoo xamante ne nattu moo leen dab te nattu fekk yaa ngi dund jomb la nattu mun naa jóge fu ne nit dugg na prison te wallahi il est innocent nit dugg na prison mu waroon nekk loo xamante ne jaar-jaaram la jaare fa doon ku mag donc il faut que ñu xam ne ñi fa ne c'est des humains ay nit lañu ay doomu aadama lañu am ay àq ak ay yelleef parce que c'est extrêmement important c'est des personnes yoo xamante ni c'est pas parce que c'est ñii ay criminels lañu ñii ils ont commis ay infractions wala sax ñoo xamante ne c'est des innocents qu'on doit les traiter donc d'une manière inhumaine parce que li dal Ousmane Dia mi d'abord koo xamante ni mënul daw mënul dem fenn parce que dégg nga li frère am bi wax nee na même bu bëggoon dem ci toilette yi sax ñoom ñoo koy jàpp yóbbu ko bu defee li muy def ba pare seen yaay mooy ñëw mottali sa toilette donc kooku seen mënul dem fenn kooku li mu gën a soxla nekkul ku ko téye ci prison mais li mu gën a soxla mooy ñu apporter ko les soins nécessaires pour que au moins li nga xamante ne mooy bal bi ñu ko jamoon ci tànk mu mun cee wér kooku il n'avait pas besoin d'être incarcéré en toute objectivité en toute honnêteté et humainement parlant parce que xam nga dama dégg ñu ne gars yi ñu ngi koy agité di ko wax à chaque fois ñu ne juges yi wala boog ñi nga xamante ne ñoom ñooy àtte waroon nañ dans le cadre de leur formation ñu leen di yóbbu ñu mos li xew li ci prison yi dina am une idée de ce qui se passe dans ces prisons ba bu ñu fay yóbbu nit ils vont réfléchir à deux fois Pape Modou Sène yàlla mi ñu sàkk moo ñu gën a xam moom rek moo mun a indi un jugement équitable mais li ñu def kii de ñaaw na bu fu ñaaw te fi te des fois nit il faut savoir assumer say actes parce que dégg nga son frère là li mu wax il n'est pas mort en cours de route il est mort à l'intérieur de la MAC. Tout à fait parce que foofu kii comment dirais-je bu ñu defee autopsie bi. oui. ak le médecin spécialiste en présence même deux membres de la famille. loolu dafa wone ne kii dafa fatt ba dee. waaw dafa fatt ba dee parce que très bien foofu dafa fatt donc bi mu faddee manqué na oxygène. donc manque oxygène boobu noonu si xaw ma xëdër bi. oui donc loolu nag moom moo indi mort bi. te dégg nga son frère nee na te dégg nga son frère. nee na moom góorgóorlu na. parce que ku nekk xam na ne. garab yiy faj. ñi nga xamante ni ñoom ñoo am problème mu épilepsie. épilepsie bu ngeen ko déggee moom mooy mbétfédine. gardenal la moom la ñuy tuddee gardenal. donc dafa manqué ci réew mi. moom fu ne wër na ko fa. ba yàlla dimbali ko mu am ci je pense au poste de santé de. xaw ma centre de santé de Ngeko. xaw ma poste de santé la xaw ma centre de santé. mais fa la ko amee parce que am na ku ci jotoon a garder 4 boîtes. alors bi mu amee ce médicament qui est nécessaire bu fekkente ni les crises épileptiques daaneel nañ ko forcément foog mu jël garab yooyu waaw pour des raisons humaines frère am bu góorgóorlu bu indi loolu ci prison bi waay te ñu ko jël. waaw dëgg. et on se pose la question est-ce que ñii réellement est-ce que xam nañ ni ay nit ñoo nekk ci biir prison yi. parce que nit boo xoolee ni kii de mën na nekk sama rakk. mën na nekk sama doom mën na nekk sama jarbaat. je pense que doo yegg ak moom fenn fi c'est inacceptable qu'on puisse en arriver à certains extrêmes. Le gosse c'était pas sa première fois que mu daanu ci prison. tu vois parce que si biir wax ji mag bi wax na ko nee na un jour seet si na ko. mu laaj ko mu ne ko
mu xool ko ni mu xaw a bizarre mu laajte ko en présence même si agent xaw ma nu ñu koy waxee de pénitencier bi mu ne ko kii bi def ma daanaloon sonal ma trop léegi mu ne waa ji gis ngeen xam ngeen ni kii tapalewul kii dafa feebar parce que affaire bi daaneel na ko fa moom kay déggoo deuxième chute bi déggoo wax na ko sax nee na ku nekk ku ngeekoox ku taxaw ngeekoox laajte ko rek danañ la firndeel ne kii dafa am ay jafe-jafe ci wàllu épilepsie maanaam da koy daaneel c'est des crises fréquentes yoo xam ne daf koy daaneel donc ku mel noonu dëgg-dëgg on n'a pas besoin de le garder en prison vraiment te seen gis nga yenn exactions yi sax ci am na ci commissariat yi c'est des morts qui jusqu'ici n'ont pas été élucidés ñoo xam ne da ngay dégg les organisations des droits de l'homme souvent dañ koy leen di citer yoo xam ne ils ont été torturés en prison ñu dee jusqu'à présent amul dara lu ci leer da ngay dégg souvent Guy Marius Sagna di ko wax donc dama ne il faut que ñu humaniser les lieux de privation de liberté que mu nekk ku nekk les prisons mais ku nekk aussi au niveau des commissariats parce que lii moom dafa ñaaw et je sais que bu fekkoon dans un état normal boo xamante ni dëgg-dëgg dañuy sàmm ak yelleefu doomu aadama lii xew ci mag bu Mbour warul rester impuni vraiment parce que des fois aussi il y va de la crédibilité donc de notre en tout cas de notre environnement carcéral parce que loolu moom bàyyi ko mu sedd mooy wane ne Sénégal ci wàllu ak yelleef yi nga xamante ni war nañ koo jox les détenus sooxe na beneen aspect bi mooy Pape Modou Sène ces jeunes là qui sont des centaines dans les prisons est-ce que gis nga la grâce du chef de l'État il a presque libéré les prisons pour booy ñu mën leen a jàpp parce que nos prisons sont pleines pourquoi vraiment ñu cibler ces jeunes là principalement ces jeunes de Pastef ñu cibler leen di leen jàpp pour un oui ou pour un non parce que waa ngeen ko wax gis nga conditions yi leen jàppee waaw xaw nañ leen ci seen kër yi lañ leen fekk di leen jël pour loo xamante ne marche la mais nañu seet ci yàlla te xam ne loo fi gis dafay jeex te ëllëg di nga toog ak sa conscience parce que y a le tribunal de la conscience nit ku nekk Wolof Njaay dafay wax ne boo wéetee xam li nga def dañuy bàyyi xel ci loolu ay doomu aadama la ñuy jël ci prison yi xale yi ñu jàpp ci prison yi ça n'a aucun sens parce que du loolu mooy régler quoi que ce soit. te am na ñu fa des am na un autre cas boo xam ne c'est semblable ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Dia moom tamit il est blessé par balle ci tànk bi. ñu téye ko fa moom tamit daa ngeekoox la moom tamit mu ngi fa ñu téye ko. y a un autre gosse aussi bu fa nekk actuellement malheureusement pour lui c'était un candidat bac la waroon. ah oui il a raté son bac. maa ngi koy dégg ñu koy wax. très bien il a raté son bac. Et je pense que tey kay bu ñu wax ay affaire peut-être bracelet électronique kay. mais occasion bu mel noonu kay taxal ko bracelet mu dem defi mbakam. mais justement même ce gosse là sax bi yàlla moom. moomee ko ci biir mag bu Mbour. donc selon les dires de son frère. mais mënoon nañ ko jox bracelet électronique. vraiment. mais sax ku mënta dox sax jarul ñu koy defal bracelet électronique. ok daa soxla bracelet. c'est-à-dire que parce que moom mënul dox déjà. non c'est-à-dire que pour être vraiment sérieux le gosse là n'avait pas à être dans cette prison. parce que famille am waa ji nee na la son frère la nee na la dajale nañ këyitam yëpp yi wane ne kii wérul il est épileptique dajale nañ këyit yi ñëw indi ko ñoom waroon nañ seet seen akulaay taala xam ne kii sa place n'est pas dans la prison ba mu ngi nii nag on l'a perdu et je sais que ci seen conscience bu ñu wéetee danañ xam ne li ñu def nañu lu ëpp te bu ñu daw nag seen responsabilité quand on pose un acte il faut l'assumer ils n'ont pas à dire que le gosse là a perdu la vie en cours de route il faut que ñu assumer que ne d'après sa famille li am mooy ci biir mag du Mbour la dee donc normalement les gens s'attendent à ce que ñu diligenter benn enquête boo xamante ne dana éclaircir mais malheureusement enquête au Sénégal moom parce que les cas font foison y en a am pagaille ay cas yoo xamante ne tey jii bi fi ñuy wax ni waroon na
am enquête ba ñu wane ñi ko def. ba teg leen ni daan. vraiment mais jusqu'à présent état góorgóorluwul ci côté boobu. defu ci dara loo xamante ne mun na convaincre nit ñi de sa bonne foi. donc loolu daal vraiment. luñ koy ñaawlu la. mais di jaal waa Ngekoox. surtout waa Ngekoox. di jaal waa Ngekoox yépp di jaal sa famille biologique. di jaal son parti. parce que dëgg-dëgg le Pastef est en train de souffrir le martyre. te gisuma nag dara lu ko fi jaar. dans l'histoire politique de ce pays on n'a jamais vu ça. xam nga wax naa la fii keroog ne on est en train de vivre une situation qui est inédite. c'est-à-dire on veut nous faire accepter que Pastef lu ñu leen def c'est légal dagan na. voilà fi ñu bëgg a jëmee quoi. Ousmane Sonko lu ñu ko def c'est légal dagan na alors que war ta mën a demee noonu. dañu war a seet li laay war a suul yi li yoon wax. ñu ban ko jalgati def ko parce que Ousmane Sonko li muy dund nii ak ay ñoñam. mais ku waxal yàlla. xam ne mais du dëgg du yoon jaaduwul gémmiñ nag bu waxul dëgg wax ay fen. mais nañ seet ci yàlla te xam ne lii par A ou par B dana jeex. te gis nga wallahi lazim y a un tribunal sur terre. mais y a le tribunal divin. yàlla sunu borom acte bu fi waay posé ba Modou Sène. wallahi di nga ko defaat fële. di nga janoog sa borom mu àtte la sa diggante ak doomu aadama yi. waaw te nag kaay ma wax la benn affaire. ñun ñoo nar a lakkante sunu biir. yàlla du ci doon dara parce que suñuy jëf. ci kaw suuf ñaaw na ñaawaay boo xamante ni ñun suñu jëmu bopp ñoo nar a lakkante sunu biir. yàlla du ci doon dara nag ko ci kenn laal ko ci kenn tudd. en tout cas métti na bu baax a baax rek bu ko defee rek ñu daal di jàll nag waxtaanee li nga xam ne moom mooy le 15 juillet le 15 juillet nag ndaw wala boog waa PASTEF en tout cas ñoom jàpp nañ date boobu rek fas yéene nag investir ki nga xam ne moom mooy seen président di président Ousmane Sonko donc tey Sarr Ousmane Sonko en tout cas mun nañu wax ne tey mu ngi prison ci këram. donc ñu nar a organiser li nga xam ne moom mooy nekk investiture. tey xëy na peut-être Ousmane Sonko bu ñëwul est-ce que tey di war na mun a am impact si li nga xam ne moom mooy xew manifestation boobu. mais d'abord dañuy wax ci légalité bi d'abord. du point de vue légal. maanaam investiture bi quoi. waaw du point de vue légal. Ousmane Sonko est toujours dans la course. parce que amagul benn condamnation bu définitive. bu koy tere mu bokk ci élection présidentielle. loolu mooy dëgg. c'est ça la vérité. Ousmane Sonko est toujours éligible. il n'a pas perdu ses droits yoo xamante ne mën na ko xañ parce que d'abord. bu ñu jëlee son procès avec Mame Mbaye Niang. y a pas une condamnation définitive parce que def nañu appel donc foofu noonu. tege na la ñu jël bii il a été condamné par contumace. bu ñu la condamné par contumace ça signifie que wër nañ la fii ci réew mi yëpp gisuñu la alors que tel n'était pas le cas xamoon nañ xam localisé woon nañ ko xam fi mu ne. Ousmane Sonko ngi yoon toog këram à Ziguinchor mais malgré tout gis na li ci xew yi c'est comme si ils l'ont fait sciemment ils n'ont pas voulu qu'il vienne. parce que nag ku xam la puissance de l'État. xam doole ji yi mu yor jëlee Ousmane Sonko Ziguinchor c'était pas un problème. mais c'est fait à dessein loolu benn la beneen bi mooy condamnation par contumace dès l'instant que ki ñu condamné feeñ rek. dafay dem devant le juge dafay anéantir li nga xamante ne moom moo jot a xew dañuy commencer waat beneen procès. mais gis nga ñoom ni ñu taxawee bëgguñu Ousmane Sonko gis ay avocat am maître Ciré Clédor Ly dégg nga ko à plusieurs reprises il a une fois élevé la voix pour dire qu'il veut rencontrer son client. Et on lui refuse systématiquement de voir Sonko. Ce qui est anormal. Parce que nee naa la sànq bi ñuy wax ci xew ci sunu prison yi. dama ne même ki nekk en prison. il a droit à un avocat. mu koy seet muy diisoog moom. Ousmane Sonko on doit le laisser voir ses avocats. Maître Ciré Clédor Ly et tous les avocats yi nga xamante ne dañoo bokk ci ñi doon
ñi doon layal Ousmane Sonko le pool d'avocats ils ont droit ñu dem gis seen client waa léegi Ousmane Sonko bu gisewul ak avocat am nan lay mën a waxtaan pour attaquer décision bi nga xamante ne moom lañ ko teg. Vraiment. mais c'est extrêmement c'est compliqué. moo tax fi mu toll nii. ils sont là à laisser pourrir la situation parce que dugal nañ seen bopp ci carcan boo xamante ne xamatuñu la ñuy dénouer les fils parce que lépp jaxasoo na lépp a jaxasoo ni leen Ousmane Sonko doon waxee ne. dossier bi seen dossier la. dëgg seen dossier la parce que dossier bi ñoom xamatuñ fi ñu jëm ak moom. donc c'était juste pour dire que alors ce congrès d'investiture c'est tout à fait légal. Maintenant la question qu'on se pose mooy est-ce que ces autorités-là dinañ am la grandeur bàyyi Ousmane Sonko bu dem fekke ji un congrès d'investiture le 15 prochain te nag ci yoon dañ ko war a mën a bàyyi mu dem parce que amul benn këyit du point de vue légal bu justifier ñu barricade ko. waaye tamit këyit benn juge bu génn këyit benn préfet bu génn këyit pour ne nañ barricade koñ boobu amul benn juge bu génn këyit bu wax ni nañu téye Ousmane Sonko këram def ko résidence surveillée. Donc du point de vue légal il y a absolument rien qui puisse empêcher Ousmane Sonko d'aller à cet événement délivrer son discours d'investiture. Maintenant comme li ma la wax sànq avec Ousmane Sonko l'État a le droit de faire tout ce qu'il veut et à leurs yeux c'est totalement légal. Donc ñu bëri ñu ngi naan boo sàgganee duñ ko bàyyi du dem bon mais on laisse voir ce qui va se passer. Mais toujours est-il que bu ñu casser Pastef ce sera pas facile. Parce que ces gens-là n'ont pas pris la juste mesure de l'engagement de ces jeunes derrière Ousmane Sonko nga ak li muy susciter comme espoir ak discours bi nga xamante ni jaay na ko jeunes yi ba ñu épouser ko donc moo tax ma la casser Pastef ce ne sera pas chose facile Modou Sène donc vraiment je pense que en tout cas on va leur laisser faire tranquillement leur congrès d'investiture comme ni ko Aïda Mbodj defee comme ñoom ni ñuy defee seen activité politique parce que su ma jumul le chef de l'État a reçu la mouvance présidentielle au palais suñu palais waaw nga xamante ne xam nga wax naa la ne benn jour fii je pense que waxoon naa la ko ne la palais de la République ñu ngi ko bëgg a def permanence su APR wala permanence su Benno Bokk Yaakaar jege na ko de alors que Pape Modou Sène le palais de la République c'est une institution lépp lu ñu fay def dafa war a nekk loo xamante ne tous les Sénégalais dañ ci war a identifier wu mais waruñ di identifier wu une activité foofu à une coalition de partis ou à un parti ce serait désacraliser li nga xamante ne moom mooy institution bi palais de la République nekk mais xoolal li fa xew léegi c'est maintenant le lieu de réunion de Benno kenn ñi moo ta wax et on trouve ça normal eh oui donc voilà mu nekk lu doy waar donc mais jàpp naa ne daal wax dëgg yàlla ils ont totalement le droit vraiment organiser un congrès d'investiture pour leur candidat Ousmane Sonko voilà. waaw Sarr sànq daal dama gis benn vidéo bu Tunkara waaw muy lancer un message nee na ñu féete foofu ci diwaanu naka sax si diwaanu cité Kër Góor gi waaw ñoom daal nemmeeku nañ daal ne koñ ba daal maanaam ay ginnaaw kër daal fan yi commencé na ne sonal waaw du ma ci wax bu xaadim sàmm bi laa wax du ma ci wax man kay demandé loolu moom bu xaadim sàmm bi laa du ma ci wax loolu bu amee kan moo nga fa def ndax xanaa ñu fa dëkk kay man daal seen parce que ñu fa dëkk am nañ seen biir kër man daal du ma ci wax yow nag boo ci sañee wax yaa ko wax waaye man wax du ma ci wax man damay laaj rek de non mais c'est-à-dire que nag vraiment ce siège là qui ne dit pas son nom
commence quand même à exacerber un peu donc les populations de la cité Keur Gorgui parce que dëgg-dëgg dafa am loo xamante ne aussi jekkul rafetul chaque jour nga gis ay donc la police vraiment quadriller le quartier. neexut de. ñoom ils sont rien dans ils sont quoi dans cette affaire ñoom boo demee sax am na ñoo xam ne bokkuñ ci Pastef. waaw bëri na fa. c'est juste le crime qu'ils ont commis c'est d'être le voisin de Sonko. parce que c'est un crime maintenant. donc vraiment nañ leen dimbali waaye cité Keur Gorgui sonn nañ trop waaye nañ leen dimbali waaye. sonn nañ ba lancé appel boobu. non nañ leen dimbali en tout cas loolu moom donc damay jël rek réponse u Khadim Samb bi du ma ci wax. man de lu moo daal lu mu wax laay waxaat rek en tout cas bu fekkee am na. seen daal yow yaa ciy wax man. déedéet man kay tudd ma tudd dama ne bu fekkee ginnaaw kër yooyu muy tudd am na xëy na kay nu mu ko waxee aussi xanaa kay ñu xalaat bu douche mobile ñu yóbbu tef foofu. man daal. ñu ko fay def man daal nee naa la du ma ci wax. daal di ko def foofu rek seen douche mobile jar naa ba xel daal. aja ba mujjee rek si poñ bi nga xam ne nuyu bu baax Bakary Badji. ñu ngi koy nuyu Bakary Badji. Bakary ñu ngi lay ziar bu baax di ziar Fulgence. Fulgence ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. di nuyu tous ceux qui nous suivent en ce moment en direct sur 24 médias Pape Modou Sène. tout à fait donc ma doon wax ne rek en tout cas saa mu mel ne nag mbëkk mi ba tey jeexagul. parce que en tout cas sànq rek ñu ngi ñuy wax ci benn article de source sur que mbëkk mi defaat na donc ñoo xam ne ay victimes ñii génn àdduna ñii nag daal di dee mër si biir ndox mi saar tey mu mel ne nag loolu en tout cas. day firndewaat ne rek conditions yi métti yi nga xam ne ñu ngi koy dund fii ci Sénégal ak jeunesse bi. Pape Modou Sène mbëkk mi mosul jeex ci réew mi. les jeunes n'ont jamais arrêté de tenter l'aventure pour dem donc à l'extérieur parce que réew mi moo fa toll. c'est-à-dire que bu ñu demee ba une jeunesse amatul espoir ci dëkkam. c'est-à-dire que échec politique publique en matière d'emploi des jeunes mënta weesu. donc loolu te l'État a tout tenté mais ils ont échoué lamentablement dans leur politique de recherche d'emploi pour les jeunes. Qu'est-ce qu'on n'a pas mis en place avec combien de milliards? en tout cas Prodac loolu ko taxoon na jóg de. ma ne Prodac loolu bokk na. Prodac kay gis nga lim ñu jural sax. problème sur problème. waaw Prodac gis nga lim ñu jural et malheureusement affaire Prodac boobu man dama jàpp ne occasion la woon ce projet là. ñu bàyyi mbiru diffamation bi wax ci xaalis bi. parce que sénégalais yi loolu leen intéressé. que Ousmane Sonko diffame Mame Mbaye Niang ça c'est le cadet des soucis des sénégalais. ce qui nous intéresse c'est 29 milliards dont il est question. est-ce que réellement oui ou non ces 29 milliards ont été utilisés. ci fi nga xamante ne moom moo taxoon ñu jóg. wala ces 29 milliards dañu dugg fu ñu war a dugg. voilà exactement ce qui intéressait les sénégalais mais on nous a divertis. avec une histoire de diffamation ba suul xaalis boobu qui peut nous dire en réalité ce qu'il en est de ces 29 milliards kan moo ñu ko war a wax si le gouvernement n'est pas en mesure de communiquer de façon très claire pour wax ñu où sont passés ces 29 milliards mais kon ñun lan mooy suñu yoon ci diffamation ça c'est privé ça n'intéresse pas les Sénégalais ça ne devait même pas faire l'objet d'un procès qui a mobilisé toute la République ak li ci xew yépp donc voilà donc c'est dire que je disais que mbëkk mi mosul jeex ci réew mi et actuellement au moment où nous parlons donc il paraîtrait que il y a des jeunes yoo xamante ne ñu ngi réer ci biir géej gi donc moi j'ai lu quelque part que on est en train am na ñu secourir 89 su ma juumul qui ont été secourus et il serait environ 200 yoo xamante ne ñu ngi réer ci géej gi te c'est des pirogues qui seraient partis du Sénégal précisément de Kafountine donc dégg nga le maire comment il s'appelle monsieur Diatta donc qui en a parlé parce que moom li mu wax mooy malheureusement ñoom balaa ñoo yëg day fekk départ nañu parce que boo xoolee partie boobu avec donc les ballons booy dañuy am fu ñu mën a nëbbatu et généralement c'est pas seulement des Sénégalais
mais c'est beaucoup d'autres nationalités lu ci mel ni des Sierra Leone donc des voilà donc des Ghanéens et cetera ñoo ils prennent départ fi nga xamante ne moom mooy Kafountine donc ñuy ñaan yàlla mu nit ñooñu nga xamante ne réer na ci biir géej gi ñu gis leen ñu gis retrouver leen vivant aussi mais c'est pour dire que wax naa la ne l'État dafa gis ses priorités fi mu waroon accès ses priorités bàyyi ko nekk nag ci politique politicienne Sonko suba Sonko ngoon alors que les priorités yi nga xamante ne moom moo waroon nekk leur fi ñu waroon a focus mu ngi fii du jeex la question de l'immigration elle est là toute entière elle n'a jamais été réglée parce que xoolal li xew Tunisie c'est la honte de l'Afrique noire xoolal la fa xew les immigrants sont traités comme des animaux dañ leen di dóor di leen def lu ne et nos chefs d'État ne disent rien ban chef d'État nga gis mu dem pour dem wala boog son ministère des Affaires étrangères dem foofa est-ce que Aïssata Tall Sall est allé là-bas pour voir les conditions dans lesquelles parce que forcément il y a des Sénégalais qui sont là-bas. Ça, c'est sûr. Est-ce que dem na fa mais dafa préférer dem ci plateau yi di c'est pas possible. Sénégal a ngi noonu. donc voilà mbëkk mi jeexul. xale yaa ngi dee ci géej gi parce que ils ont perdu espoir. ci seen ëllëg fii ci réew mi amatuñ ci yaakaar parce que gisuñu lu leer. gisuñu lu leer. ah fonctionnaire bu ñu demee ba perte espoir kay. mais ci itam mais fonctionnaires yi ñoo gën a toskare. mais tu prends les enseignants malgré li nga xamante ne mooy augmentation bi nga xamante ne fu nekk ñu ngi ko fay yoo ba ngóor si naan yokkal nañ ñu 1 million. bu ñoo indil ay jafe-jafe ak suñuy soxna. est-ce que amu leen 1 million di nga nëbb sax parce que Njaañ moom leer na de. waaye yow Njaañ xamul fi muy teg tànk yi yaay. Njaañ xamul fi muy teg tànk yi. enseignant 1 million foo ko gis augmentation 1 million loolu day wax lu ko neex. donc c'est pour dire que vraiment. c'est avec indignation que la ñuy vraiment dénoncer li xew. il faut que l'État jéem a seet nu ñuy trouver une solution te bàyyi ci yi nga xamante ne ci la ñu ne nga xamante ne ça fait 2 ans et des mois que le Sénégal est plombé complètement au ralenti wala ndax du surplace sax la ñuy def avec cette histoire donc de Ousmane Sonko nañu bàyyi jàmbur vraiment nañu bàyyi jàmbur bu ñu leen tegoon li ñu teg Ousmane Sonko est-ce que dinañ fi nekk tey nit da ngay xool ci yàlla parce que nguur suñu borom moo koy joxe. munoo gis nga Ousmane Sonko boo waree nekk président dañuy sonn mais il le sera. On n'a pas besoin vraiment d'en arriver là et de voir des innocents mourir. Au moment où réew mi jaxasoo il y a des jeunes qui en profitent pour prendre la mer. Parce que si on avait fait donc une enquête exhaustive di nga gis ne y a eu un pic pendant les événements. Des pirogues qui ont quitté le pays de façon clandestine pour jéem a dem mais malheureusement mënuñu am ay statistiques yu fiables parce que les autorités bëgguñu que la réalité éclate au grand jour. Ce qui se passe dans nos côtes, ce qui se passe donc dans la Méditerranée. parce que même maire bi mu ngi koy souligner maire mu ngi souligner ne en tout cas li nga xam ne moom lañu am ci effectif. pour surveiller les côtes. donc là c'est mais c'est dérisoire. Alors que des efforts devraient être là-bas. Plutôt que donc jënd ay grenades nag yu ma xamul. di barricader ay koñ. amul délégué. Mais chercher à empêcher ces jeunes Sénégalais à aller vers le suicide. Moi je pense qu'il n'y a pas plus que en tout cas priorité pour ça. Amul ko gën a nekk priorité. Mais qu'est-ce que les gens ont ils ne communiquent même pas. Ils ne communiquent même pas sur ça. Lii ñu ngi ko lire rek dans l'internet. Alors que l'État lu mel noonu bu amee mais vraiment donc le ministère public mais waroon naa quand même communiquer pour édifier les Sénégalais c'est ce qui se passe réellement ah mais waxuñ ci yéeyuñ ci yàbbiwuñ ci tradition le Sénégal de donc vraiment ce qui se passe dans ce pays là pas moom
yéeme na quoi. Doy na waar. voilà yéeme na mu ngokk. waaw moo mel ni rek loolu moo nekkoon poñ bu mujj bi ma daal di la bàyyi rek nga daal di tàggoo balaa ñu ub émission. waaw Pape Modou di la gërëm di la sant rek di wax ne am nañ mbégte lool ci feggoo bi di continuer di ñaan jàmm ci réew mi di wax ne njiitu réew mi wax na ne du bokk waaye na yi mottali nag li nga xamante ne moom la ko sénégalais yi di xaar mooy mu organiser des élections inclusives yoo xamante ne du ñu beddi kenn parce que nag li ma waxoon keroog dina ko waxaat c'est inacceptable d'ailleurs le président donc le premier ministre Souleymane Ndéné l'a dit que ce serait injuste que Karim ñu permettre à Karim et à Khalifa Sall de participer et de ñu empêcher à Ousmane Sonko de participer ce sera la plus grande injustice te loolu xamuñu sax les conséquences qui en découleront donc bu ñu jéem a ubbi la boîte de Pandore Ousmane Sonko il doit participer parce que lépp liñ ko teg boobu ak léegi mais Pape Modou Sène bu ñu ko jaarale woon yoon Ousmane Sonko on en arrivé par parce que boobu affaire bi jeex na bu yàgg ba mu doxee ay soxlaam mais il y a une volonté manifeste d'empêcher à ce monsieur d'aller aux élections de 2024 te loolu nag ku yaakaar ne dafay yombe noonu du yomb de du yomb nañ ko waxte dee du yomb il faut que les gens reviennent à la raison et ñu xam ne mais Sénégal on a une tradition démocratique en matière d'élection on n'a jamais cherché à empêcher à quelqu'un de participer à une élection mais président Macky Sall daanaka boo fi indi loolu bu fi indi loolu bu leet la de non bu leet la donc nañu bàyyi on ne peut pas sélectionner ses adversaires comme yàlla dogal na nee na bokkatul bu ñu tànnal nag kii bokk ak ki dul bokk nañu bàyyi sénégalais yi ñu tànnal seen bopp on n'a qu'à laisser concourir tout le monde et les sénégalais vont faire leur choix c'est aussi simple que ça c'est pas compliqué c'est pas des chinois mais dafa yomb de donc moom ni mu bëggee ay ñoñam jàll noonu la ñu bëggee ñun aussi keneen jàll mais c'est simple donc vraiment ñuy ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi dàppe xol yi donc gën a fexe ba xol yi àndaat parce que am réew tant que xol yaa ngi féewaloo Pape Modou Sène réew ma day dellu ginnaaw rek Sénégal daa mel ni te vraiment dañoo toll ci jamono joo xamante ne dañu nekk ci compétition c'est un monde de compétition te am réew moo xamante ne toujours ci ay jaxasoo la nekk ca ndaare ya ngay bokk nous sommes dans un monde de compétition donc loolu daal laa bëggoon wax di sant yàlla bu baax di la gërëm bu baax a baax yooyu itam aca kon rek ñu daal di gërëmaat bu baax a baax si fidèle internet yi di leen di remercier ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ñu leen di ñaax rek ngeen daal di abonné comme ça bu ko defee rek loolu dina gën a yombal li nga xam ne moom mooy liggéey bi donc ñu leen di jox rek dig daje ba ëllëg